dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Tribune yéenekaay naka dikkaat ci Macky Sall ak xeex bi nga xamante ne bëgg na koo xeex dundu gu seer gi njëg yu seer yi naka Macky Sall ne bëgg na ko fee jëlee Macky impuissant maanaam Macky dafa télé ci kanamu dundu gu seer gi loolee la yéenekaay bi xëy fësalee nag nataalam Macky Sall mooy xoole mel ni naka xaw a sëngéem naka ci mbir mi yéenekaay bi naka fin noonu il faut ñu sotti nag li nga xamante ni si moo di sur la consommation locale maanaam ñu dundee li ñuy bay di bay li ñuy dundee loolee la Macky Sall bëgg su ko defee nag yéenekaay bi ne danañu mun a génn ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu daj ci dundu gu seer gi ci dundu gu seer googee la ñuy des naka Macky Sall xool ci kaful ci ab yére militaire la sol yéenekaay bi di l'évidence tar ki woo fësal nee na cher tey dundu gu seer gi naka loolu nga xamante ni daanaka fës na loolu ak luwaay bi nga xamante ni cher na Macky Sall en guerre naka la bëgg a def fii nga fexe rek ba li nga xamante ni si moo di dundu gi ak nekkinu askan wi mun a yomb président Macky Sall naka sans solution maanaam amul benn pexe ci dundu gu seer gi loolee la réveil yéenekaay xëy bindal Macky Sall moo ngay sàkku Sénégalais ñu mun a changer rek ay comportement yoo xamante ni moom la ñu am maanaam seeni habitude alimentaire nañuy lekkee ak la ñuy lekkee war nañ koo xoolaat su ko defee nag yëf yi gën a yomb l'observateur ne na combat boobee Macky Sall taxawal na ko nag contre la vie chère dundu gu cher gi rude buzz à 15 nag Macky Sall nag yéenekaay bi ne jël na 11 mesures d'urgence yoo xamante ni 4 yi ay mesures structurelles la yoo xamante ni ki démb la ko jël ci palais bi gannaaw bi muy jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni moo di association de consommateurs yi yéenekaay bi ne nag bokk na ci 1000 jeunes junney ndaw yoo xamante ni si dañ leen recruter loolee naka ngir ñu renforcer naka ñi nga xamante ni si ñoo di contrôler prix bi waaye itam prix du ciment ba naka yéenekaay bi ne na fintoon ni nag Macky Sall dinañ considérer li nga xamante ni moo di port autonome bu Ndakaaru su ko defee naka mesures yooyu naka mën a def li nga xamante ni moo di effectif jàppale naka conseil yi nga xamante ni si équipe bu premier ministre Amadou Ba ak ministre du commerce daal dinañ koy fësal naka loolu yëpp naka ñoo ngi ko doon waxtaane ni ki démb ca palais ba palais boobee naka la daje ak ñi nga xamante ni si moo di association de consommateurs yi ngir rek fexe rek ba xool nees def rek ba jafe-jafe bi nga xamante ni si moom la dund ci dundu gu seer gi mun ko fee jëlee les échos yéene kaay ne Macky Sall naka gannaaw bi mu amal ab concertation Macky Sall naka fukki mesure ak juróom yoo xamante ni jël na ko ngir rek fexe ba teggil coono askanu ci dundu gu seer gi ne nag ab plan spécial de renforcement jëm ci régulation du loyer ci loyer boobee loolu naka ni ki ñaar fukki fan ci weeru octobre bii danañ ko daal dee taxawal jëmal ko naka ngir rek fexe ba xeex li nga xamante ni si moo di dundu gu cher gi beaucoup de chemin à faire yoon yu bëri yoo xamante ni war nañ koo def ngir fexe rek ba teggil askan wi coono ak dundu gu cher gi nu ne déeta waaye naka location bi ne cobbooy naka bu kenn xamatul rek ana fan rek ngay teg sa tànk vie cher dundu gu cher na enquête yéeni kaay xëy enquêté ba gis ne naka fukki mesures yoo xamante ni Macky Sall naka teg na ko ci table bi ngir fexe rek ba xeex ak système bi nga xamante ni moo fi nekk nag rencontre ni ki démb ak ñi nga xamante ni si moo di ñi nga xamante ni si moo di association consommateurs yi nag Macky Sall ne fi ne ni naka caaxaan jeex naka ak gasi naka fi mu toll nii liggéey rek moo des ndax li ñu gis ci jamono ji naka métti na bu yegg ci lool te bu ñu ko seetaanee mu dem ci ñag ba bu fa amee kër naka kenn dootu ko mën a fa jëlee le soleil yéene kaay ni moom fukki mesure ak juróom-ñaar moom la dal dee gis Macky Sall moom la dal dee teg fi di fexe rek boo xeex ak dundu gu cher gi dundu gi li muy cher naka ni ki démb naka lañ doon fayte rek li nga xamante ni moo di ñaar fukki atu bateau Joola gannaaw ba mu suuxee ci waaxu Gàmbi ba ay doomi aadama yu bëri ñàkk seenu bakkan yéene kaay bi bés bi la journée ay cascade d'irresponsabilité politique rek la fi gis nag profanation la ko tuddee ndax yéene kaay bi ne naka ay conférence de presse Yewwi ak Benno boo xamante ni daanaka moom la ñu gënoon a fësal ci wàllum politique sax nag fàttali ko jéey ji nga xamante ni moo amoon ci bateau Joola jéey jooyu nga xamante ni moo gën a rëy moo gën a metti ci histoire bi nga xamante ni moom la ñu xam ci régal show jàppale nag ab benn baat rek lañ ci dal di wax te jeex na takk maire bu Ziguinchor di Ousmane Sonko moom dafa préféré ñëw si Dakar waaye nag moom sa cérémonie bi nga xamante ni moom lañ doon amal sa diwaanu Ziguinchor ngir fàttali ko ñooñu moom dafa am ko fa teewal waaye moom si jamono jooje moo ngi woon ci Dakar ngir teewee ak conférence de presse boo xamante ni wàllum politique dong lañ fa doon wax politique boobee naka bokk na ci Sonko moom mi naka yéene kaay bi ne réew mi nag moom niki démb naka daanaka booy xool ab activiste la mujjee doon Mimi Touré naka ci biir yéene kaay bi moom ak waa Benno Bokk Yaakaar naka dara safatul seenu diggante xeex dëgg la ñuy def ndax wa ñoom waa Benno Bokk Yaakaar niki démb nag la ñu bëgg moo di poste député boobu nga xamante ni Mimi am na ko ci couleur Benno Bokk Yaakaar mu fexe ba delloo ko ndax doon na lu nga xamante ni moomu ko te comme génn da ko war a delloo wax ci tàggat yaram Sénégal Iran niki tey ji bu 14h30 jotee naka Sénégal fi noonu naka yéene kaay bi neen ñoo ngi ci testeur foofee ca Asie naka moom nag bëgg nañu waajal bu baax a baax coupe du monde gannaaw naka ba ñu amee ndam seen jongante bu njëkk xaritoo tey ji itam ñu war a jàkkaarloo ngir xoolaat bu xam rek équipe bi nga xamante ni mooy waaj ngir dem ca coupe du monde nees ko war a préparer ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg